وجهت وجهي لمن تكريم بانا في شهر مولد من في البحر ربانا وجهت وجهي لمن تكريم بانا في شهر مولد من في البحر ربانا وجهت وجهي لمن تكريم بانا في شهر مولد من في البحر ربانا لله شكري في شهر ربيعنا على ابتداء الذي اختار قربانا قد اقبل الخير ممن لا شريك له بالملك والحمد إسرارا وإعلانا دعوت برا رحيما نعم كرمنا في البر والبحر نعم الله مولانا كمن بكل يفين ساليوم توسعة حتى أقيم لدين الله أركانا ربيتني فالتهب للعام يا سمدي إيمان خير وإسعادا وإسكانا ربيتني بعد إنعام وتربية عن يوم تربية مثل سريانا ما تنتني بعد ليل سوتني خللا موسعا بعد ما ظننت هريانا ناديت اليوم وكنت لليوم إيمانا وبرهانا في القلوب نزالا يا حبيب الله نزيل ورشي مرغنا أنت البديع الذي ما زال رحمن يسرت لي عن ثياب اليوم توسعة بها والآسر ما تراه إحسانا آويتني بعدما ذاق فؤاد أسر أسلمت وجهي إليك اليوم تبصير دار الأعداء أنسانا محمد خير خلق الله سيدنا صلى عليه الذي أنور دنيانا محمد خير خلق الله سيدنا صلى عليه الذي أنور دنيانا وجه صلاة بتسليم له أبدا ولي بيانا وعني كف عصيانا حملتني ربي بالتكريم دون عمل
ملني الهام يا وهاب فوق رجائي وجل لي أحداث ومثلانا ليجد برزق حلال طيب وقني ما لست وزرا وإهلانا ليجد برزق حلال طيب وقني ما لست وزرا وإهلانا ليجد برزق حلال طيب وقني ما لست وزرا ناديت برا رحيما مهنيا وله عمي أفوض أرجو نصره بكونك وهاب المنايا معا حتى أكون بما في الغيب أيانا مكن ووسع ومفسدا بتوسعة كليلة القدر أحيانا فأحيانا في كجال المستسى فنلت لا سند وكملا بي أحيانا فأحيانا يسر لي الخير واحسني وزد رسدي يا نافعا لم يزل فرا ومنا إليك قلبي وجسماني كساك يدي يا هاديا لم يزل ربا وحنانا إليك قلبي وجسماني كذاك يدي يا هاديا لم يزل ربا وحنانا إليك قلبي وجسماني كذاك يدي يا هاديا لم يزل ربا وحنانا لجد الأخياس بالإيمان في حجم حتى تبشر من قد كان حزنانا بكونك القاهر الجبار رمت هنا على أناس جبار وسلطانا كل السلاطين يا قهار في أبد والتأمني واكفني مكرا وشيطانا رجوت أنك تحميني وتنصرني نصرا عزيزا بليلي منك رضوانا وقيتني مكر أعدائي ومن معهم فلتكفني سرمدا حقدا وعدوانا يغفر ذنوبي وابلغ يوم ملبتي بكل ورم به سرمدا سان يغفر ذنوبي وابلغ يوم ملبتي بكل ورم به سرمدا سان لأفراق الذي لم تبلغ خلقا sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu tur sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom sëriñ Touba Cheikh Saliou Khadim Rasoul
di ñaan yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko liggéey bii nga xam ne moom la laxasaayu di ko fas yéenee liggéeyal sëriñam ba Cheikh Saliou Mbacké yàlla may ko fi lam ci yéene lépp borom bi may ko kattan gi may ko wér gi may ko tal gi ak fekke gi ba mu jëfal ci sëriñ Saliou lu kawe njortam ndax xam ngeen ne barab bii ñu bokk daje Cheikh Saliou Mbacké sëriñ Touba ma ko woote woon dara war taxul woon mu doon ko woote lu may yëg fi jamono toll yëg diggante jaam ñi ak seen borom yëg diggante jaam ñi ak Sayxul Xadiim mi leen war a xettali moo waraloon mu gortool yu mel nii woo mbooleem jullit yëpp rawatina taalibe yi yaakaar Serigne Touba ñoom ñëpp ñu daje fii xam ngeen ne tool bu njabootu Serigne Touba gépp daje Serigne Saliou Mbacké moo ko njëkk a woote ci yoonu Serigne Touba wi waaye nag loola yàlla defal nu ca tawféex defal nu ca ndam ndax sunu kilifa ak bopp gi nu yàlla boolee loon muy Cheikh Mamadou Moustapha moom Cheikh Mamadou Fadal yàlla nañu ko yàlla fayal moom la Serigne Saliou defoon jëwriñ Xelkom yëkkati liggéey bu rëy boobu yi nga xam ne yoonu murid yëpp la ci woon teg ko ci loxoom ne ko yaama ci doy waaye yàlla dooloon jëmm joojee di Serigne Modou Cheikh Mourtala mu Cheikh Mamadou Fadal mii boobu mooy jëwriñam mu doyloo ko lool wóolu ko lool ci lépp loo xam ne ndigal la lu agsi ci kawam jëm ci mbooloo mi Serigne Modou woo Serigne Mourtala mii ba mu ñëw xamal ko ne ko loolu yi Serigne Saliou wax kat wax na ne maay jëwriñ ji waaye man yaay sama jëwriñ kon nag demal mu wax la nu mu ko bëggee Serigne Mourtala mii dem ci Serigne Saliou nettalil ko boppam ni mu ko bëggee yëpp Serigne bii woote ko ci ndigalu Serigne Modou Sa Falilou Mbacké ñëw dajaloo fii ci Xelkom 91 di gor bu metti gor boo xam ne yaakaar naa ne yoonu murid gor nañ ba tàyyi waaye gor bu àgg foofa yaakaar naa booba la njëkk léegi rek biñ jullee tisbaar àggal lañ ciy waxtaanaat sëñ Saliou mii di ma wax naa ma wax sëñ bi xanaa gor bu njëkk ba day metti yoon na loolu wuuteeg léegi ma ne ko gor bu njëkk ba foo takk metti ba weesu na ko ndax booba yoon wi liñ leen di wooyee ñi ko ci xamoon na néew mel na ni dem nañ ba fàtte ko te ñi des xamaguñ ko woon moo tax liggéey bi metti woon lool ndax tant yi ngeen def képp nit mën cee dugg kerlu ci sax booba nit ñi tëluñu ko amuñu ko sax ma ne ko Cheikh Mourtala mii suñu jëwriñ ñu topp ci gannaawam di liggéey fu jant massa sooy rek dañuy droiti oto bi ba mu baax rek ñu gaare fàkkal ko li ko wër lépp ñun dal ci suuf tëdd moom mu dugg ci biir oto bi tàllal sees bi tëdd boo seetee ñu tàmbalee foofa waar bi foofa lay tàmbalee ba fu ñu wàccee rek foofa la ñuy fanaan boobu amutub dal amul wañ ñu ko dellu ca dal ba amul dara ndox mu tàng jërrit ngay naan tey ba nga koo naan bala nga cee jot ba naan koo naan ni sonn ca lool ceeb bu ñuy toggee cee sit la ñu doon andil boo xam ne day liddeeku ndax yàgg ak ndakaaru ñu di ko togg bu ñëwee fii daanaka day xaw a mel ni lu soppeeku waaye boobu nit ñi ne taara jot ci lañ def te oto yi dañ leen di topp di leen dàq ñii di leen ko defal ci ay tengaade ñii di leen koy defal ci mbaxana ñii di leen koy defal ci ay pot ñuy wëlbati ko dugg xur yi di ko lekk kon loola mel na ni ma ne ko Serigne Touba rek a mën a fay jaayante googee taalibe yi jaayante woon jullit yi jaayante ko ngir jëmmi Serigne Touba de loola moo waral tey tant yi gis nga ko ni mel gis nga dal bi ni muy mel sëñ Saliou ne ma léegi day ay nag la ñuy rey ay gëléem la ñuy rey ay xar la ñuy rey ay ginaar la ñuy rey lu ne la ñuy rey borom fi koog boole koog lu sedd lu ne ak fu mu mën a nekk danañ ko jëlee andi ko andi fir wi yéeg lépp ci digg àll bii kon sëñ Touba rek a mën a fay kon taxawaay boobee fi nekkoon démb barki démb ak yëg-yëg boobee fi nekkoon démb ak barki démb mooy dox tey ba jamono soppi ko ba mel nii tey looloo waral nag Serigne Saliou xamoon ne Cheikh Rafal Babul Mouridina ba mu gisee Sayxul Xadim da ko ne Ahmadou Bamba may seet saa borom moo ma yebal ci moom te saa borom moo ma yebal ci moom moo ne ma soo demee di ko liggéeyal ñaq wi génn ci sa yaram moo sa bàkkaar ñooy ànd di génn ci biti Serigne Saliou xam ne jamono àgg na foo xamante ne bii loolu rek moo mën a dimbale taalibe yi mu tax mu dajale leen fii ngir ñu ñaq seen bàkkaar yooyu ñu am génn ci àddina ndax Serigne Saliou daan wax naan lim def yaraa nga ëllëg mooy kenn comme dajaloon àddina sawara di la yel waaw fasut yéene dem ëllëg comme dajeeloon àddina rek maanaam ngeen boo ko nekk jamono nee na bëgg na ëllëg mu ram wàll la ci àjjana taxawaay bi mel noonu koo am lépp loo xam ne teg nga ci sa bët muy jëriñ jaam ñi tey yi ëllëg da nga leen ci yóbbu loolaa war loolu sëriñ bi andi woon leen fii ci Xelkom boobu ak léegi nag yaakaar naa noonu sunu der tekki koogu fi benn yoon